dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbirum violence bi ak insécurité bi mi ngi wéy rek di gën di jël place am fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ca Ndakaaru Njaay foofee ca Pikine Icotaf, gannaaw nag faatu ka nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ak Wali. ñu faat leen ci seen appartement itam xaw tuut beneen mbir bu xaw mel noonu daal di am foofee ne ca diwaanu Pikine Icotaf, ndax nag samedi bi ñu weesu ab benn waay daal la ñu fekk mu naroon tër ka nga xamante ni moom moo di nijaayam nar koo rendi xaw tuut nag sax loolee daal di am, waaye itam yuuxoo yi moo tax ña nga xamante ni ñoom ñooy seeni ay dëkkandoo ñëw daal di wàllu si kookee ne nga xamante ni moom lañ naroon rendi. moom nag nee nañ sax gannaaw jàppante bi nga xamante ni daal moom la doon jàppante jarbaatam kookee dafa xaar ba kenn nekk fa rek mu daal di koy tër bëgg koo rendi. beneen mbir itam bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci moom moo di fan yi daal ñu weesu foofee daal ci diwaan Pikine ñëpp jamono bii dañoo tiit ndax nag gis li nga xamante ni moo di ay violence yu fa am. loolee sax moo waral ñu bët daal jàpp ni kaa boobu noonu waruñu ko bàyyi noonu mu sedd, dañ ko war a yóbbu ba ci kanamu yoon ngir ñu daal di xool ana dëgg-dëgg lan moo dox diggante ñaar ñoo ngee ne. beneen mbir itam bu xaw a nduróog moom daal di xew itam ci weekend bi foofee ne ca diwaanu Thiès kaay, rawatina koñ bu ñu naan Mbour 1 foofee itam daal benn xale bu góor bu nga xamante ni ci ab jëli balam football loolu nag la ko benn waaye daal di jame paaka ci tànk ba sax deret gi daal di sotteeku foo seen daal di ko gis. mbir mi sax ni nañ daal mi ngi am ci wetu rond-point Mbour 1 ci ab terrain bu nga xamante ni daal mu ngi woon foofu. moom borom kër gi nag nee nañu bëggul woon benn yoon xale yi daal di fay taxaw di football. niki noonu nag itam lebal bi daal di dem jege si ret moom mii di xale boobu ñu daal di dem di ko jëli ret far yàlla nag mu daal di koy dem ci tànk. mbir mi sax xawoon naa commencé ëppale ko ndax xale koñ bi commencé woon nañ sax jël ay xeer di ko sànni ci kër kooku nga xamante ni moo def jëf ji. moom sax ñoo ngi nii xamal ni que ab ancien militaire la. lu ci mënti am daal itam jamono bii daal foofu jàmm xaw na faa amaat, waaye itam ñu bëri di ñaan daal ña nga xamante ni ñoom ñooy wattu kaaraange askan wi ñëw dox si foofu ngir xool ba xam jàmm dina mën a am diggante ña nga xamante ni ñoom ñooy waa koñ bi ak ki def jëf joojee ne. moom xale bi nag sax ay waajuram bëgguñu benn yoon yóbbu mbir mi ci kanamu yoon, ndax nag jàpp nañ ni lépp loo gis daal dëkkuwaay bu rafet moom moo ko daal di waral. Assemblée nationale nag projet de loi bi nga xamante ni nag proposé nañ ko ngir daal di dissoudre li nga xamante ni moom moo di HCCT ak CSE. loolu nag sax mujjewul antu ndax nag daanaka ñoom waa groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar daal dañ koo daal di rejeté ànduñu ci doxalin boobee ne. ñu bëri ñoom nag jàpp ni balaa ñoo tas lii di HCCT ak lii di CSE daal am na lu nga xamante ni moom moo gën a jàmp, ndax nag fi lañ doon xaar kii di ilimaanu jëwriñ ñi ci déclaration politique générale, waaye loolee nag ba tey antuwul. ñoom nag jamono bii sax daanaka dafa mel ni ñoom ñoo yor seen cuggal guy. waaye tam nag ca beneen bor ba moom mi nga xamante ni daal moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, moom saa itam jot na ndigal te ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa conseil constitutionnel ngir nag mu daal di dissoudre li nga xamante ni moom moo di assemblée nationale. fan yu jëm nag bu ñu moytuwul institution yu bëree bëri dinañ leen dissoudre, lu mel ni assemblée nationale, lu mel ni CSE ak au conseil collectivité territorial. yu yëpp nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni daal daanaka ña fa nekk ñëpp daanaka di ngeen daal di tabb, waaye lu ci mënti am daal ñoom député yu nga xamante ni daal ñoom ñoo faree ci l'opposition bi daal jàpp nañ ni que mbir mi nag warul nekk mbiru jaay doole, ndax nag intérêt pour tas HCCT ak lii di CSE daal loolu nag intérêt la rek ci ña nga xamante ni ñoom ñoo yilif réew mi jamono bii nii. waaye nag gisuñu benn inconvénient bu nga xamante ni daal mën na ci am. moom mi nga xamante ni itam daal moom moo di Moussa Balla Fofana di jëwriñ ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum urbanisme ak collectivité territoriale ay l'aménagement des territoires. moom nag li mu jàpp rek daal moom moo di jamono bii nii ci la nga xamante ni moom moo di modification de la constitution portant sur suppression bu au conseil des collectivités territoriales. moom nag li mu gis rek moom moo di loolee daal dafa dañ ko war a amal, ndax nag gannaaw sax biñ ko tasee budget boobee mën na sukkaliwaat yenn goxaat yi, waaye itam sax yenn projet yu nga xamante ni daal jamono bii nguur Sénégal mu ngi xaar ngir gën koo sukkali. moom nag loolee moom moo di kàddoom. moom Thierno Alassane Sall itam daal di ci àddu ne nag ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko boobu ba léegi ñu ngi koy xaar ci wàllum déclaration politique générale, waaye ba tey nag kenn gisagu ko. mu mel ni daal mbir mi nag jamono bii mbirum intérêt moom moo ko daal di lan, ndax nag dañuy xool la nga xamante ne moom moo arrangé ñoom seen nguur ñu daal di koy def. ñu wax itam ci opération de sécurisation bi nga xamante ni daal am na diggante àjjuma ba ci weekend bi fi mu jeexee. loolu nag sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ak gendarmerie nationale ñoom ñëpp daal ñoo jug taxaw daal di jàpp maanaam ay nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni ko ñoo ñee seeni ay pexe jubul, ndax nag ci xayma jàpp nañ lépp daal ñetti téeméer yu manqué benn nit.
am na ci ñu nga xamante ni nag dañoo fekk ñoom lii di chanvre indien ñi ne itam ñu fekk leen ñuy jaay seen bopp. am ci itam daal ñu nga xamante ni seen i ay waruwaare lañ yoroon fas yéene ci def li nga xamante ni moom moo di wàllum seen i ñaawteef. lu ci mënti am daal jamono bi ñaawteef yi nga xamante ni moom moo am fii ci réewum Sénégal moom moo waral nag police ak gendarmerie nag taxaw nañu ci ndigalu ka nga xamante ni daal moom moo di Jean Baptiste Tine di njiit mi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum biir réew mi ngir gën a xool daal yenn yàqu-yàqu yi waaye itam yenn nit yu nga xamante ni seen pexe jubul ngir Sénégal nag mën a teguwaat ci yoon. ay fan de des itam ci la nga xamante ni moom moo di gàmmu Tivaouane loolu nag moom moo waral démb comité d'organisation du gàmmu de Tivaouane bu édition 2024 nag ñoom démb jënoon nañu ak taskatu xabaar yi ci teewaayu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour Sy waaye itam nag ak mboolem njabootu ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo njabootu Alaaji Malick ñoom nag ñëwaat nañ bu baax a baax itam ci la nga xamante ni daal moom moo di wàccaayu gàmmu gi ci itam ay taxawaay yu nga xamante ni daal ci yenn bërëb yu ñuy jaayee yu nga xamante ni daal dafay tere lii di circulation bi yooyu yëpp nag nekk na mbir mu nga xamante ni dañ ko faa tere waaye itam ay musique yu nga xamante ni daal dañ koy teg ci yenn bërëb yi yooyu yëpp nag ñoom ni nañu daan ki def ay kugal yu nga xamante ni képp kuñ ci daab yoon dina dal sa kaw. bokk na itam ci la nga xamante ni nag ñoom jamono bii dañ koy bañ foofee moo di yenn saa dañuy gis ci période gàmmu ay nit dafa ñëw di def wàllum carte xaalis yooyu yëpp nag moom sëriñ bi ci làmmiñu ka nga xamante ni daal moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour nee na yooyu yëpp nag dina nekk ay taxawaay yu nga xamante ni daañu ko amal ba bu ko defee nag bépp gàmmu ba nga xamante ni daal jaar na fi bii mooy gën a jaar yoon ci wàllum organisation. ba tere itam ci la nga xamante ni daal moom moo di changement bi ñu ci wax moom moo di wàllum cérémonie officielle ndax nag daan nañ gis nag cérémonie officielle daal di am ci ngoon gi waaye ren nag bisu gàmmu ci soo bëgg daal dañu war a prévoir la nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle bi. ci wàccaay gàmmu googee sax ñu ngi ñuy xamal ni que itam moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Faye comme ni ñu koy defee ci taarixu Sénégal bu gàmmu ji desee ay fan moom njiitu réew mi nag dina dem Tivaouane ci dëkk bu sell boobee fas yéene nag janoo ak ki nga xamante ni moom moo di xalif général di Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour. ba tey rek ci Tivaouane fan yi nag gis nañu la nga xamante ni daal moom moo di xibaar ba nga xamante ni moom moo fa yees mu di liggéey jumaa wi daanaka sax nee nañu léegi mu àgg loolu saa itam moom moo waral daal ñu ngi xamal ci ay xibaar ni que caabi jumaa gi daal daañu ko def remise symbolique jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour. jumaa jogee saa itam nekk nag jumaa jo nga xamante ni gis nañ ni que yaatu na loolu waaye itam ci taxawaayu taalibe yi ñoom ñi nga xamante ni daal ñun ñoo di waa jamaatu Nuuru as-Sunniyya di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni noonu la daal di amee. Mama Aïssa Ndong di xale bu jigéen bi nga xamante ni itam moom moo daal di ñàkk bakkanam fan yi ñu weesu foofee ne ca diwaanu Bargny moom nag sax ay fan gannaaw ñu doon xaar la nga xamante ni moom moo di autopsie bi ñoom nag gannaaw la nga xamante ni moom moo di xibaar yi autopsie yi joxe loolee nag ay waajuram d'accorduñ ci benn yoon ñoom nag jàpp nañ daal mbir mi dafa am lu nga xamante ni moom moo ki takkee ndax nag moom ci fàttali waajuram bu góor daal nee na doomam dafa génnoon jëndi li nga xamante ni moom moo di meew loolee nag sax ci lañ ko gëj gis ba na nga xamante ni daal ne déggu nañu ko moom ak benn xaritam ñoom ñoo àndoon loolee saa itam moo waral sax amoon na ay jàppante yu nga xamante ni amoon na diggante famille xale bu jigéen bi ak famille ka nga xamante ni daal moom moo di Mama Aïssa moomee ne lu ci mënti am daal ñoom donte autopsie bi génn na waaye itam nag ñoom loole dalu seen xel waaye taxul benn nag itam police daal di teggi loxo ci xaritam bi nga xamante ni daal ñoom ñoo àndoon biñ leen di mujjee gis mbir mi nag jamono bi bu ñu moytul dina ëpp loxo daal waaye lu ci mënti am moom ay waajuram nee nañu daañu defaat beneen recours ngir daal ñu fexe daal ba lépp lu nga xamante ni dafay leer ci wàllum faatu bakkan seen doom joojee ñu mën koo xam. moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay jóge ci diwaanu Sénégal fas yéene dem nag foofee ci diwaanu Chine ci ab tukkib nemmeeku diggante ñeent fan ci weeru septembre jëm juróom benn fan loolee saa itam ñoo ngi ñuy xamal ni que am na délégation yu nga xamante ni jiitu nañ ko lu mel ni itam jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum commerce ak itam ay directeur d'entreprise yu nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di ànd ñoom saa itam délégation boobu tudd nañ ci itam ku mel ni Serigne Mboup ak Pierre Goudiaby bi Atepa ñoom ñëpp daal fas yéene dem àndandoo foofu ak ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. beneen mbir itam bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko moom moo di ñaari lauréat yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gënoon fës ci concours général bi moom njiitu réew mi daan na leen yóbbaale ngir daal tenir promesse bu nga xamante ni defoon na ko ak ñoom.
ñu tëjee ko ret ak mbirum agression yu bëree bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal rawatina nag sax bi mujjee am foofee ne ca marché central bu Thiès ñeel nag mbirum cambriolage bu nga xamante ni daal daanaka gën gaa néew juróomi kanting daan nañ leen cambriolé loolu saa itam moom moo waral ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu ca bërëbu liggéeyukaay yooyee daal di dànkaafu kilifa ya nga xamante ni ñoom ñooy ñaax la nga xamante ni moom moo di seen kaaraange li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen dimbali ci wàllum éclairage public bi nga xamante ni maanaam dafay leeral marché bi waaye itam ak ay gardiens yu nga xamante ni daal dafay assurer sécurité marché bi loolee saa itam mel ni ay cadre la yu nga xamante ni moom maire bi nga xamante ni moom lañ dénk zone nord dégg na ko moo di Mamadou Diakhaté li mu leen xamal rek moom moo di dina def ay jéego ba fi yegg ay jëmmi jamono daal loolee mën a tegwaat ci yoon lu ci mën tam itam daal jamono bi ibbi nañ ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana ngeen ñoo def jëf yu ñaaw yooyee ne mbokk yi jërë ngeen jëf li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi di leen jox di daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi